salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki téléspectateurs yi mbokki internautes yi fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi wala ca bitim réew nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax rafetluwaat bu baax a baax nag ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne nuyoo boobu ak ziar bi ñu jiital ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ñaanal ko mu gën fee yàgg lool te gën a wér ñaanal ko it mbooleem kilifay diine yëpp. mbokk yi tey talaata di juróom-ñetti fan ci mars 8 mars 2022 dëppoo ak ñeenti fan ci baraxlu atu 1443 ginnaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi fii ci biir Jolof ci dëkk boo xamante ni wala daara joo xam ne ñu ngi ko dëppee Hisnul Abrar tur la boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalifa général des Mourides jox ko Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir mu tuddee ko bërëb bi moom ay tool yoo xam ne moom la fi bëgg a taxawal ba tax na tey ji mu woote woon ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe murid yi ak jëwrin yi ak cheikh yu bëri ngir ñu ñëw ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la bëgg a amal ci bërëb bi mu jëm ci déjjati ëkk waajal bërëb bi ngir defar ko ba mu jëm ci li nga xam ne moom lañ ci bëgg a def muy ay tool loole nag di liggéey boo xam ne bu yaatoo yaatu la moo tax mboole matuwaay yi jël nañ ko depuis Touba Mbacké lépp loo xam ne war na dem ci bërëb bi jël nañ ko mboolem jëwriñ yi nga xam ne it ñoom ñoo ŋànk liggéey bi kenn ku ci nekk matuwaay ba nga xam ne moom la wala pàcc ba nga xam ne moom lañ la dénk jël nga ci ay matuwaay yu am solo ngir taalibe yi mën a ñëw ci jàmm dellu ci jàmm liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne moo yor kàddu yoonu murit woote ngir ñu mën koo matale te ni nga xam ne noonu la ko taalibe yi ak cheikh yi waxee liggéey bi ñëw nañ waaye duñ fi jógee mukk te li nga xam ne sëriñ bi moom la bëgg defuñ ko muy matale liggéey bi kon mbokk yi fii ak Touba daanaka téeméeri kilomètre yu teg la lu takku nga xam ne distance bu yaatoo yaatu la taalibe yi nag ñëw nañ ci ñëw gu takku ñëpp ngir ànd doon benn li nga xam ne ndigal la ñu jëfee ko ni nga xam ne noonu lañ xamee taalibe murid rek ndigal jëfee te duñ fi jógee mukk te liggéey bi matut kon mbokki téléspectateurs yi mbokki internautes yi fii ci tool yi nga xam ne mi ngi nekkee ci zone Jolof bi ci ginnaaw ranch de Dolly ci bërëb bu ñu naan Thiel donc ci daara yi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir yi nga xam ne moom lañ dëppee Hisnul Abrar fi lañ fas yéenee amal li nga xamante ne moom moo di liggéey bi waaye nag di santaat bu baax a baax Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne moo wootee liggéey bi ndax ni koy kilifa yi di waxee saa su ne képp koo xam ne dalaa woo ci liggéeyub Serigne Touba yow yaa ko war a wëlbatiku di ko fay kon dafa woo taalibe yi ci liggéeyub Serigne Touba ñu koy ñaanalaat bu baax a baax mu gën fay yàgg moom it Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir te gën a wér lépp loo xam ne moom la yéene liggéeyal Serigne Touba maamam kattanal ko ba mën koo matale lépp mu ànd koo ko mbokki taalibe yi kon mbokk yi ñu ànd ak yéen fii ci premier jour bi ni nga xam ne noonu lay taalibe yi accès ci tool yi ni ñuy installé ni ñuy wàccee bagage yi waaye it ñu dugal leen nit ci biir tool yi xool ni nga xam ne noonu lañ tàmbalee liggéey bi mu jëm ci déjjate yi ak yi kon mbokk yi ñu ànd ak yéen dugg ci biir tool yi akamta ya akamul baaxi bi kawn ya sa fawzi bi ma qaaba min busraka ya allah ala ya adlu daayi bi xayri qaas wala lilaahi wali قد كنت يا الله أنت لطيف ناسي قد كنت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله أنت الخبير لاسي آية خمرته وخدت لي من كائل ما الغيب يا الله أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم ترل أمدي لخير دهر يا الله أنت العليم لاسي بعلن زعمته لخوت فلن أسي من منك يا الله أنت الخير لاسي لقدت مغفرة مات كيو برادي عنك يا الله أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جمي
أنسى يا الله أنا يلاسي أحليتني أبدا بخير مكر ولي على التحيا الله أنا الكبير لاسي بانت كبارة لي خطفل لي خط منك كبي على الأجر يا الله أنت الكبير الذي بانت كبارة لي خط منك كبي على الأجر يا الله أنت العزيز الذي وجاءت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله أنت المقيت الذي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجماعة يا الله أنت الأسيب الذي قد اكتفيت به عن الإدعاء والآسى والكد يا الله liggéeyub tool yi fii ci Hisnul Abrar bu Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadre su weesoo taalibe yi nga xam ne dañuy nekk ci liggéey bi jotaay murid lay doon ndax ngoon gu ne dañuy xel café gi di waxtaanee Serigne bi lépp di sant Serigne Touba bu baax a baax. Antal Karim la si